Rewmi 24 TV. di ziar di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm di wax ni xanaa bi ma tegee nuyoo bi ci loxo le coordinateur ou le coordonnateur ñaar yëpp la ñuy wax bi ma mujj a tudd nag moo gën a nekk technique et administratif fi mu ne may wax ak yéen maa ngi jóge Grand Café bi nekk ci rond bu mag bi ci benn rond sax moo nekk cité Kër Góor gi rond point bu mag boobu xamee ni Auchan fa la nekk am na lu mel ni restaurant loo xamee ni Grand Café la bi ma jógee Sacré Cœur 2 wër cité Kër Góor gi gis naa que ni barrières yi moom dañ ne woon yëkkati nañ ko waaye yëkkatee buñ ko waaye ñi ngi en train di ko yëkkati loolu lan mooy fi mu ne ñi fi nekk muy ay béret rouge lañ leen daan wax wala yu ma xamul ñoom ñëpp ñi ngi defar seeni sac kon yaakaar naa li ma déggoon ku mel ni benn jëm wax ko ni bu jógee ci kilifa gu tedd bu mel ni sëñ Muntaxa ba noppi tàngal bu boobaa kon day mel ni dañ ñu ko demal nga tàngal waaye yaakaar naa kon kàddu ya moom lañ cay jàppee mooy fexeel ba jàmm dellu si ci réew mi kon jàpp leen ni fii may wax ak yéen nii ci heure bii nga xamee ni 21h44 la may janoog VDN bi nii ña ngay préparé seeni saag yu ñuul la ñu yore ñoom ñëpp ku ca nekk mi ngi tegu saagam kon yaakaar naa ne xëy na dañoo bañoon a sàkki ci yoor gi tey wala ci digg bëccëg gi comme que ñenn ñi dañoo xaw a rëy waxuma ñoom xëy na ne bàyyi leen ba guddi gi ngeen ànd ak guddi gi waaye kon jàpp leen ni ci li ma jàpp mooy bu subaa bu ñu xëyee moom jàpp du ma ni ay barrière da ngeen ko seen cité Kër Góor gi jàpp ma ni itam béret rouge yi fi nekkoon bari fi lool jàpp du ma ni da ngeen leen fi gis kon loolu mooy information bi ngeen xamee ne yéen waa ànd sàmm jikko yi yéen laa ko jëkk a jox te fii bi may dugg itam léegi fee ca bunt ba ñu ne ma foo jëm ñoom ma ne leen Grand Café laa jëm foofa mooy barab bi nga xamee ne fa la ñuy jënde suñuy ndékki ak yu mel noonu ñu ne ma bismillah demal yàlla def na fii man kenn mosu ko fee téye même ba bu gënee tàng wasalaam